ak ñoom monsieur Lo comme ni ko Sanjoogu di waxee ñu ngi leen di ziar bu baax ñu dem régie ñëwaat. Souka dama fàtte ni tey waruñu woon maquillé yow pour ñëw liggéey si mais Souka mënoon nga ni ma dañoo waxoon dañuy def sans maquillage mbaa dama ko fàtte dafa génn sama xel moom vraiment mais dama koy fay suba incha allah ayca Omar Gueye ñu bàyyi la kàddu gi. waaw mi ngi noonu. Souka yaa ma waroon a woo fàttali ma ko. boo defee tey suba dinaa def incha allah kon Omar ñu ngi lay nuyu Sarr bu baax a baax am mbégte nag ci teewaay fa nga jógee sori na tamit di la masawu ci yoon bi parce que aussi tamit li nga ci dund ak takk der yi ba oto bi sax ma nga fa takk der ya na la gars yi bàyyi damay ragal nag boo nee ànd sàmm jikko yi wala nga ni activiste ak yooyu damay ragal oto bi yàgg fa boo demee rek xoola defal ni man dof lu ma am moo gën nit ñi di ñàkk mi ngi noonu Omar kon ñu ngi lay masawu bu baax a baax mais di door waxtaan wi ak fi nga njëkkee pourquoi jërëjëf Walf hommage bi ngeen rendre Walf démb fee lan la woon. waaw loolu dafa am solo parce que ñun dañuy am yéene mais yéene bi média bi ñoo koy motali parce que su fekkee woote nañ rassemblement te amul média bu ko jàllale nit ñi duñ ko dégg bu njëkk jamonoy Abdou Diouf soo xoolee loolu moo nekkoon problème mu Sénégal Sénégalais yi dañuy am lu ñu bëgg exprimer mais du ñu am fu ñu ko jàllale parce que RTS rek moo fi nekkoon te li neexoon président bi Senghor Abdou Diouf et tout loolu kese daanaka moo fi doon jàll. léegi nag yàlla dimbali ñu bi ñu amee média yu bëri léegi volonté populaire bi si la ñuy gën a gis ni mu ngi exprimer wu parce que média bi mooy le meilleur relais pour jàllale information bi pour jàllale maanaam yëg yi ni nit ñi yëg. pour jàllale ko pour nit ñi dem ba mën a xam ne ndekete ñoo bokk jàngoro kon war nañoo booloo fajandoo suñu jàngoro ensemble kon lu mel ni ànd sàmm jikko yi su juddoo am ay concept ñu wax ni dañu bëgg a restaurer les valeurs ñu wax ni dañu bëgg a défendre ndonal maam yi il faut que ñu jaar ci média bi pour ñeneen ñi dégg ko mën ko rejoindre te ku mel ni Walf daf ci jouer rôle bu extraordinaire ñu ngi ciy profité di féliciter di ñaanal sax suñu papa suñu maam Sidi Lamine di ñaanal aussi Cheikh Niass ak képp ku nekk ci équipe Walfadjri bi directeur ñoom Moustapha Diop ak ñëpp di leen wax ni daal yéen gàcce ngaalaama mais ànd sàmm jikko yi danoon centre benn bañ gàcce amoon na fi yu bari am fii mais synergie bi am ba mu doon ànd sàmm jikko yi parce que li ñu yeneen ñi doon jéem di ko tëlee moom lañ réussir pour yow lan mooy secret ànd sàmm jikko yi quoi parce que dem bi may seetaan à la télévision j'ai vu que organisation bi mais communication bi qu'est-ce qui se passe wala mag ñi ci yokk moo tax parce que yéen bi ngeen ko yor peut-être tàngoor wi ngeen gënoon am ko mbooloo mi quoi. waaw dëgg la loolu secret bi pour moi pourtant lu simple la ñu ngi ciy gërëm bu baax Serigne Babacar Mboup ak ñi mu àndal. waaw boo ko moo xam ne bëgguma koon tudd pour man li ma gën a jàng ci Babacar Mboup mooy moom dafa gëm ni pour benn affaire dox fii il faut mag ñi ñoo koy cautionner ñoo koy soutenir mag ñi ñooy kilifa diine yi nekk ci réew bi léegi moo tax ñun ànd sàmm jikko yi sax dañuy faral di wax ni ñun ci ndigalu kilifa yooyu la ñuy doxee moo tax lépp lu ñuy def suñuy waaj def benn affaire lu mu ndaw ndaw Babacar dina ni sama gars yi na ngeen def tournée ba pare doo ko ñëwaat donc parce que ñoom ñëpp dañoo ànd si li ñuy def dañ leen di déglu dañuy échanger dañuy waxtaan ci dal ak ci fulla ak ci fayda ba mën a rassembler li ñu rassembler lépp pour man secret bi yëpp loolu la parce que mouvement yu bëri xëy na judd na fi am na ñoo xam souvent dañuy nekk en déphasage ak benn këru diine wala ñu nekk en déphasage complètement ak këru diine yi wala ñu nekk en déphasage ak jeunesse bi alors que ànd sàmm jikko yi nag loolu lépp la rassembler bois sacré bi dañuy dem déglu leen ñu wax seen xalaat ñu échanger ba trouver point de rencontre église bi dañuy dem nañ une fois am na rencontre boo xam ne man sam bopp demoon naa première tournée yi ñu def en 2015 ci ànd sàmm jikko yi ñun ñu ngi fa boobu sëñ Abdou Aziz Al Amin moo nekkoon Tivaouane boobu sëñ Sidi Makhtar moo nekkoon Touba ñu fekki woon ko ba Nganda dem ci ñëpp donc déglu bi ñuy déglu kilifa diine yi di déglu waale jeunesse bi di bàyyi xel syndicalistes yi di déglu journalistes yi moo tax tey pour man ñu réussir li ñu réussir mën a rassembler toute la population sénégalaise. may jox ça est-ce que kilifa yi dégg na leen ci li ngeen wane démb. kilifa diine yi wala kilifa politique non ngi ci nguur gi ngi ngeen di waxal. non dégg nañ ñu. te ñu ngi leen di teg nañ leen jafe-jafe bu metti li ñuy wax entre le marteau et l'enclume foofu la ñu leen dugal parce que dañ leen wan ni leen ñun
ñun ñooy la souveraineté nationale ñun ñooy le peuple ñoo moom pouvoir bi ñoo moom réew bi te ñoom ci liñ doon doxee bu njëkk mooy dañu jàppoon ni nouvel ordre mondial bi moo waroon di joxe ay directives ñoom ñuy exécuter bu njëkk noonu la affaire yi doon doxee avec les protocoles yi ñu doon signé avec les traités internationaux d'ailleurs article 98 bu constitution bi loolu la wax les traités internationaux et les conventions une fois signés ratifiés et publiés sont devenus des lois supranationales maanaam kon suñu député yi nekk fii sax la ñuy voté su Macky Sall demee fële signé fa benn traité rek traité boobu mooy ñëw nekk ci kaw constitution bi nekk ci kaw lépp ñun nag foofu nañ leen téye ñu leen loolu du yoon parce que yéen traité yi ngeen signé tey ba mu daganal góor jigéen ñun peuple bi d'accorduñ ci te duñu nangu ñu appliquer ko fii ci réew bi moo tax ñoom aujourd'hui ils sont entre le marteau et l'enclume te xoolal dara commencé gul dañuy doog a door voilà macha allah dara kiiwul dañuy soog a door d'abord ginnaaw bi ñu leen félicité ci ndaje mi ni nga xamante ni bii noonu la demee lépp loo xamante ni bii gis nañ ko dégg nañ fa démb ay kàddu yu jib ngeen joxoñ askan wi daan ne góor jigéen ñi dañoo bari doole te li tax ñu ne dañoo bari doole yëpp du lenn lu dul xaalis dañoo am ay bàjjan ngeen ne askan wi mooy sunu bàjjan donc mu war a kon nekk kuréel goo xam ne war na soxla xaalis boo xamante ne bi war na ko mën a am parce que ay déplacement ak ay yooyu nga xamante ne bi yéen a ngi koy def yu ci bari dafa am lu muy soxla man ma gis fa maanaam dafa mel ni dañu improviser numéro boo xamante ne bi dañ ko joxe noonu ci mbooloo mi numéro boo xam ni ñu ne ku am looy def nga def fa parce que da ngeen ginnaaw bi ñu jëlee ay mbuus comme ni ñuy def ci jàkka yi jox ko ay nit ñuy wër di am lu ñuy récolter ci nit ñi est-ce que yaakaaroo leen ni mën ngeen a inspiré wu comme parce que am na système boo xam ni mi ngi dox. gis nañ fi Touba ca kanam. système boo xamante ni bi def nañ ko nit ñi fu waay mën a nekk sentir xeex bi ci kii mën na fa verser xaalis def fa dara. ak tamit gis nañ daal maanaam comme yu mel est-ce que idée yooyu tamit waru leen koo jéem a gën a xóotal jéem a xool noo xamante ni noonu ngeen di def. pour gën a mën a récolter tamit xaalis parce que façon bi nga xamante ni bi moom nga koy defee nii pour man kii wut quoi dese na loolu. dese na informel quoi dafa informel quoi est-ce que mënut a gën a formel structuré ko tuuti. parce que ñu bari wax dëgg fa yàlla sentir nañ xeex bi te it am nañ yéene pour participer. mais xamuñu nan la ñuy def ba participer parce que ba démb am na ñoo xam ni leer na ma ni xamuñu nan la ñuy def pour participer pour jàpp ci xeex bi te am nañ yéene ji est-ce que yéen a ngi xalaat ci côté boobu. waaw non loolu sax commencé nañ ko. parce que kii participation yu kii yooyu noonu dañ koy def. Orange Money yeneen kii. yeneen transfert d'argent yi. ak même xawma ay yi ñuy def ci internet bi et tout yooyu yëpp am na solo mais pour man dafa am lu ëpp solo loolu parce que jàpp naa ni bi ñuy bëgg a defar jumaa Touba bi su ma juumul am na ñu doon def ay engagement pour defar Touba bi def naa sëñ Abdoulaat xaw ma sëñ Fall moo ni woon nañu bàyyi murid yi ku nekk dugal ci dara c'est-à-dire participation collective day ànd ak barke parce que nit ki am na nu muy joxee 100 francs boobu day jur lu bëri am na nit nu muy joxee 500 000 du ay obstacle sax lay jur moo tax ñun ànd sàmm jikko yi instant bi dañu am ay bor ay dette parce que souvent oui bien sûr souvent dañuy engagé benn combat war ci def xaalis souvent Adama Mbuub wala Babacar Mbuub wala keneen ñoom ñooy dem xool seen yenn contact ñu lebal leen xaalis ñu dem si en attendant di xaar yenn cotisation yi dañu jaay ay carte de membre ñi souvent ay cotisation physique nangam ak nangam xam nga loolu lu tax mu am njëriñ aspect financier bi doo si appuyé wu lu bëri parce que xaalis dafa rax seytaane te am na nuñ koy jiitalee ci communication bi jiital ko si kii bi rek mais nag dafa bokk tamit ci xeex bi parce que dafa am loo xamante ni bi tamit bu fekkee ne xaalis boobu amul pour ngeen mën a combat tamit day xaw a compliqué xaalis boobu am na ñoo xamante ni bi Omar yor nañ xaalis bu set te it pare nañ pour def ko mais li ñu bëgg rek mooy yoon wu leer woo xam nañ ni Omar mii kat xaalis bi bu ma ko joxee ci bu demee fii ànd sàmm jikko yi danañ ci jot duñ ko lekk wala comprendre xam nga gis naa kii mu yëkkati benn mbuus boo xamante ni bi dañ ko dugal ci mbooloo mi laaj ba pare loolu c'est informel loolu ñu ne mbuus baa ngi nii dugg na ci mbooloo mi dara ñëwut comprendre léegi mbooloo mi ñoo joxe xam nga nit mën na poser ay question nit ñi xel yi day da quoi nit mbooloo moo joxewut wala ida tamit ki yóbbu woon mbuus mi est-ce que dugal ko ci poos ba xam nga yooyu yëpp mën na nekk ay xalaat
yoo xamante ni peut-être am na noo xam ne bu ngeen ko tegoon loolu du am. wala comprendre waaw loolu dëgg la am na ñu nekk ci suuf di def. am na ñu nekk ci suuf di def mais c'est insuffisant parce que dañoo am ay dettes. soo laajoon Adama Mboup tey mu ne la li nga wax ni moom lu baax la sax expliquer loolu mu ne la on est à moyen temps. mais compte bancaire ngeen compte bancaire bu crédible. waaw yooyu yëpp gars yi ñu ngi ciy xalaat. mais dafa war a gaaw yooyu. mais ñun duñ ci focus à 100%. xam nga ñun lu ñu gën a intéressé. waaw fexe ba avoir l'engagement des Sénégalais te loolu la ñu wane démb. Sénégalais yi démb am na ku jugee Gambie. waaw ñëw man gis naa ñu jóge ci raison yi ñëw. Imam Makhtar Sarr mu ngi woon Màkka. yaa ngi dégg. mais dese woon na ko fa ay fan mais daf ko dagg. ñëw waaw. est-ce que yaa ngi dégg ñu jugee un peu partout dans loolu mooy engagement ñooñu suñuy ñëw li ñuy def ci dépense. ëpp na foofu la ñu doon joxe benn 1000 francs wala benn 2000 mais si on a l'engagement. on gagne le combat. parce que ñun ñi ñuy jàkkaarlool di xeex ak ñoom. ñun mënuñu bu ñu jéem a concurrence ak ñoom sax ci xaalis. parce que ñoom nee nañ am nañ xaalis parce que ñooy produire xaalis ce sont les francs-maçons yi ñooy bàjjenu góor jigéen yi. francs-maçons yi ñoo yor àdduna bi ñooy imprimer xaalis yi. kon ñun il faut ñu wan leen ni leen ñun ci beneen côté la ñuy ñëwee. ba pare pour gagner leen. c'est que ma wax la leen Omar. xam nga man dafa am beneen affaire bu ma gis. xam nga góor jigéen ñi. ñoom bu ñu ñëwee ci xale bi béti. dafa am lu ñu koy proposer mën nañ ko proposer liggéey mën nañ ko proposer lii am na ñoo xam ne looloo leen dugal ci góor jigéen. dugg ñu ci góor jigéen c'est parce que dañoo bëgg a nekk sax góor jigéen. mais dañoo ñàkk. ñooñu nu ngeen di def ak ñoom. parce que am na ñoo xam ne tey ànd sàmm jikko yi am na nu muy organiser woo mën na jëlee koo xam ne da doon bëgg a dugg ci yoonu góor jigéen wutal ko liggéey. wala dugal ko fii wala defal ko leneen comprendre nga. am na ñoo xam ne seen problème ay kayit la. pour tukki rek moom moo tax ñu ne góor jigéen lañ. ñooñu nan la ànd ji sàmm jikko yi prévoir ci ñooñu. pour fexe tamit xeex ak góor jigéen ñi ci système boobu nga xamante ne bi ñoom lañ ne. gis nga loolu c'est très important gis nga loolu duggaguñ ci déjà. aspect boobu ñun duggaguñ ci. te fi mu toll nii li ñu doon faciliter ñu dugg ci par exemple ñu amoon ku mel ni état mu bañ a nekk suñu opposant mu bañ a nekk ku ñuy xeex. est-ce que yaa ngi dégg. mais fi mu toll nii ñun on a deux adversaires. Le lobby homosexuel et notre gouvernement. kon moo tax il faut que ñu limiter suñuy besoins. léegi nag ñun suñu arme xam nga lan la mën a doon. sensibiliser nit ñi sur ce qu'on appelle le désintéressement. maanaam ñëwuñu ci àdduna pour ñu njëkkante pour am ay millions wala ak ay milliards. mais dañoo ñëw pour remplir benn mission bien déterminée yàlla li mu digle yépp. fexe leen ëppale xaalis bokku ci. mais fexe leen gën a jege yàlla fexe leen gën a ragal yàlla fexe leen gën a jaamu yàlla fexe leen gën a défendre valeurs yi. ci loolu la ñuy gën a focus. pour man ci sensibiliser population bi. léegi nag beneen étape boobu bis bu ñu demoon tey ba am position. bu ñu mën a dimbalee suñu askan. ci côté financier côté matériel côté professionnel et tout su boobaa dinañ ko def mais day fekk ñu dem ba am un état conscient. boo xamante ni dina xam ni ñii. ils ont le bon message am nañ patriotisme war nañ mën a dimbali réew nga ñëw woo leen ñun toog waxtaan ci yan côté ak yan côté. mais Omar da ngay wax ci pexe bu dee suñ nguur yi du rek pexe xaalis mais am nañ pexe sax ci mën a xaajale. waaw maanaam woo fi ay imam comme ni ñu ko defoon bee passé waxoon nañ ci ak Karim. mais dama gis benn kuréel bu juddu bees. ma dégg leen piqué ni ñu doon ànd sàmm jàmmi réew mi lañ tudd. ñu ne ñoom ànduñu ci. ñoo nar a indi ay. ànduñu ci criminalisation homosexualité parce que nee na loi bi nam meloon baax na dem nañ sax ba jiñ leen ni yéen da ngeen bëgg a tasaare réew mi tas ko genre couleur yooyu di créer te nag ku ko xool xam ne daa am ñu nekk seen ginnaaw juguñu rek pour jug nan ngeen fas yéene taxaw ci kanamu ñooñu parce que pexe boo leen am ngir bëgg ni lii dafay dañ rek am na ñu taxaw ne du fi dañ. waaw gis nga loolu très souvent genre jikko yooyu politique moo ko indi ci réew bi. léegi nag pourtant ñooñu ay imam la ñuy réclamer wu ji wax ay ayat mais c'est la main politique derrière. xam nga moo tax dama koy wax Macky Sall directement souvent ma ne ko na éviter di jaxase lu jëm ci diine ak valeur. mu koy dugal mu ciy dugal champ politique. parce que day yàq ngëmu nit ñi ba pare day yàqal nit ñi seen alaxira fi mu toll nii da ngay gis tey ku ñëw taxaw mu leer ko ni ànd sàmm jikko yi lii ñuy wax nii waxu yàlla la waxu yenent la. mais daf koy jéem a dévier parce que loolu arrangé wu ko politiquement donc kon ñooñ di jóg ñooñ yëpp di jéem a def loolu c'est pour que à l'extérieur par exemple les Nations Unies wala ñeneen suñu xoolee
ñu ni kon Sénégal amul unanimité si demande bi ñuy demander la criminalisation de l'homosexualité loolu kese la mais ñoom xam nañ ni mënuñu am nit mais dañuy créer slogan juste pour wax ak waxoon nañ foo leen taxaw yéen foo leen taxaw duñu taxaw dañoo ñemee taxaw parce que Sénégal valeur ak diine défendre ko moo leen gënal téeméeri yoon seen affaire tappale yi mu nekk mais nag am na benn frange boo xamante ni amoo ko ñu niveau de conscientisation boobu ce sont des républicains malheureusement souvent nga gis nit taxaw di réclamer muy je suis un républicain te loolu c'est malheureux un républicain non c'est malheureux bien sûr c'est malheureux il faut être un religieux il faut être un partisan de Dieu. La République est venue pour déguerpir la parole de Dieu. Donc su fekkee ni tu es un républicain démocratie mooy doon sa arme. mais yéen est-ce que tamit yéen tamit fu ngeen juumee benn quelque part est-ce que nekkul pensée unique ngeen bëgg a indi maanaam yéen li ngeen xalaat. ni république dafa war a nekk lii nii. pourtant am na ñu sañ a doon parce que ñi gëm yàlla ñi gëm diine bi ak ñi gëm diine bële ak ñi nga xamante bi mais lii dañ ci ànd. mais am na ñu am na ñu weddi aussi. ñooñu la adduna am na ñu weddi. waaw mais ñooñu est-ce que duñ la respecter seen weddi. waaw respecté nañ leen ko moo tax dañ leen di woo. dans un débat wax ak ñoom. parce que ñun dañu am ñaari argument yu fort. scientifiquement. c'est défini que homosexualité baaxul scientifiquement docteur Boli Diop il l'a expliqué mais mën naa la si jox beneen théorie par exemple loo xam ne yenuwul maanaa gars yi ñoom ñu ngi sensibiliser xale yi pour def leen ay góor jigéen imaginons tey suñu arrivé woon à un moment boo xam ne ñëpp ay góor jigéen la ñuy doon kon on peut dire à partir de ce jour suñu demee 50 ans le monde va tendre vers l'extermination humaine parce que nit adduna bi day tukki mais loolu mënul ne xam nga loolu mënul nekk ñëpp doon góor jigéen mënul ne. non defal naa dañuy wax ni. xam nga góor jigéen est-ce que ñoom bëgg nañ ñu la leen diw sa papa góor jigéen la. bëgguñu ko xam nga bëgg mbon. souvent nit ki day bëgg mbon laxasaayoo mbon. ba moom da koy leer ni ci mbon la nekk mais du bàyyi mbon gi mu nekkee. donc je voulais dire par là que scientifiquement c'est défini que homosexualité baaxul religieusement homosexualité baaxul kon kay ñun nous avons deux arguments yi nga xamante ni. ñi ngeen di xeexal ñoo leen ko gën a xam. loolu lépp xam nañ ko. waaw pourtant ñi ngi ci. est-ce que ni ngeen di xeexee yéen est-ce que mën ngeen évoluer. di daje rek. te ñoom ñi ngi toxlu ba tey jii. mais est-ce que mën ngeen dem ci. étape après day am étape supérieure parce que wax nañ ko xam nga Macky Sall dañ ko lancer un appel fort ci élection locale yi. xam nga dañu ñëw def déclaration ñu ni comme ñoom nanguwuñ ñu voteel suñu loi bu ñu leen voteel seen élection yi nañ leen boycotté liste Benno Bokk Yaakaar yi et loolu daf leen daane bu metti moo tax le lendemain si la woo imaam yi pour jéem a def diversion pour tenir un autre discours archi faux le fait de dire que non article 319 mu ngi fi góor jigéen suñu loi bi daan na ko daan yu te moom loolu xam na ni loolu du dëgg moom xam na ni góor jigéen amul benn loi bu koy daan Sénégal depuis 1990 je dis bien léegi nag loolu moo tax moom mu commencé jóg pour jéem a damm laafu nit ñi mais ça ne passera pas dañ koy wax ni léegi on est devenu conscient discours bi ngay tenir double discours la te population bi léegi xam nañ ko léegi étape supérieure bi mooy lan institution yi yéen lañ ko jox dañ leen wóolu woon dénk leen ko pour ngeen doxal réew bi si niñ ko bëggee parce que dañ ni les lois juridiques émanent des lois socio-culturelles te ñun suñu société ak suñu culture nanguwul góor jigéen te nanguwul leen ñu fekk si loolu kon dañuy jàpp ni yéen ñi nga xam ni yéen ay représenter institution yooyu noonu vous êtes pas les bons éléments nañu fexe ba jëlee leen fi indi fi ñeneen te élection législative yi incha allah dinañ frapper fort encore. yéen ñi nekk candidat. non. waaw mais nag ngeen am ay kii fa laa jëmoon parce que maa ngi koy wax naan législative yi nga daanele noonu est-ce que jotul yéen it bu mu ca eggee ngeen def seeni liste. tànn ñi ngeen xamante ni ca fa ñuy waxee di fa décider yëpp mën nañ fa seen kàddu dafay yegg ñu dégg ko egg na fa bien sûr mais ñu dégg ko. waaw lu ñuy waxtaanee la moo tax maa ngi remercier trop discipline bi am si ànd sàmm jikko yi gis nga suñu bëggee wax si benn affaire waxtaan bi day am fu muy démarrer am ñu ko waxtaanee. yóbbu ko si ñeneen ñooñu waxtaanee ko ñu dem ba xam ne nii lii mooy li ñu war a def. mais loolu moom fexe leen ko moom. am ca waxukaay baak ca décision fa ñuy jëlee décision yi. ca instance de décision yi fexe leen am fa seeni élément loolu rek moo koy gën a day gën a dëgëral xeex gi.
xam naa kilifa yi ñu ngi lay déglu te D'accord. dinañ ci bàyyi xel te dinañ ci waxtaan ak ñi ñu ci war a waxtaan Am na su solo. fekkee ni loolu mooy li nga xam ne moom mooy nekk intérêt réew bi peut-être ñoom dinañ ci jël décision mais li am solo mooy ci li ñu nekk nii te am ci ndigal mooy nañu fexe xeex lépp luy mbon Ñëpp au delà de góor jigéen ñun organisé woon nañ ci manifestation bu mag ñu tuddee ko woon xeex mbon gi mais am na loo xam ne moom bu leen ko ragal les bétti di wax nii waaw. parce que gis nga politiciens yi ñi ngi toog rek bu ngeen nee waaw ànd sàmm jikko yi dañuy gis nga dañoo waxoon naa ne ay politiciens lañ dañuy wax non ragal loolu pour jéem leen a dàq la pour ngeen bañ a dugg soobu leen ba ca yax ba non ragaluñu loolu parce que xam nañ ni politiciens yi Sénégal suñu bëggee am si yow buntu pour sànni la xeer wala pour wax la wax ju ñaaw dañ lay solal mbubu politicien ba pare waaw te donte dañuy xam ni yow doo politicien parce que woogoo kenn ci ay votel ma woogoo kenn ci déposer candidature et tout mais dañ lay jéem a solal mbubu politicien pour mën a am si yow accès pour mën la wax liñ la bëgg a wax léegi loolu c'est une manière c'est de bonne guerre c'est une manière de déstabiliser jéem a détourner un peu l'opinion publique mais ñun Vous êtes heureusement préparé on est à conscient cette que ñoom éventualité. ëpp ñu xel gën au contraire ñun ñoo leen ëpp xel parce que ñun xam nañ ni yàlla moo ñu yónni te ci lii lañu ci yoon bii la ñu teg te ñoom xamuñu yoon bi leen yàlla teg kon ñoom mënuñ ñu détourner ñun ñu ngi nekk ci li ñu war a nekk rek te étape bu war a ñëw dina ñëw duñu am dara luñ ciy ragal sànq saa dafa wax bu am solo du ma tudd sax tur mais bu ma waxee ñu bëri dinañ xam fi ma jëm mu def ci am ñoo xam ne duñu ay jullit mais boo xoolee ci côté santé côté éducation ci Sénégal ñoom dañ cee investir ba képp ku bokk ci ñoom wala sax jullit yi sax ña nga fay dem di fa fajoo di fa jàngi pourquoi jullit yi tamit pour préparer seen ndaw yi ëllëg est-ce que tamit comme li ñu doon wax rek même islam wax ne il faut l'école avant la maison est-ce que war ñu egg ci niveau boobu tàggat ci ni ndaw mais aussi da fexe ba nekk à l'abri ba du namm leneen est-ce que waruñu jub ci loolu parce que tamit dañoo njort ne alalu jullit yi moom dafa yem rek ci tabax jàkka ak juma est-ce que du macha allah loolu am na solo ñu ngi ciy santaat bu baax sëñ Mountakha Bachir Mbacké ci initiative université de Touba Oui. nga xam ni daanaka foofu moom mooy préparation bi moom affaire bi foofu lay déparé est-ce que nag waruñu di ko sàkku comme ni ko defee Touba waaw, loolu wéy waaw di sàkku si yeneen këru diine yëpp ku ci nekk mu jël initiative bu mel noonu parce que ci école yi la ñuy préparer ndaw yi te soo xoolee te loolu dafa leer école Jules Ferry bi gis nañu li mu formé 90% yi presque yëpp dans la médiocrité ci vers la médiocrité la leen yóbbu soo xoolee Dame Mbodj rek def na ci benn waxtaan par rapport ak comment on doit faire pour réformer li ñuy jàngal xale yi ak nañ leen koy jàngalee ak ñi leen koy jàngal kon loolu processus bu am solo la boo xam ni départ na depuis Touba na ko ñeneen ñu copier ñu bañ a yem seulement si jàngum diine jàngu li yàlla wax ak li yeneen wax parce que loolu macha allah fii Sénégal xale yi dañuy am 7 ans rek wala 10 ans rek xam lépp li yàlla wax daanaka donc kon ñu dolli si nga jàng yow sa dundin ni ngay préparer sa dund ni nga war a dundee mais defal lañ la beneen blocage def xam nga gis nga Omar xam bu dee comme Touba ak yooyu murid yi moom mën nañu nekk fi ñu nekk di dajale lool mais tey ji yow bu fekkoonte ni kii nga am ñeneen ñoo xam ne ay partenaires lañ yu nekk ci yeneen dëkk jullit yi bu xaalis bi di dugg ñu naan terroriste dañ lay gàllankoor tegal la barrage ne terrorisme exemple kii Yabou Selim yaa ngi dégg loolu mooy li nga xamante ni bi tamit beneen problème la boo xam ne moom lañ lay tegal école Yabou Selim noonu la ko tasee loolu ay terroriste rek la leen jiñ de xam nga loolu système international ñu ne terroriste système international maçonnique la bi nga xam ni toujours moom ñun dañuy nekk victime si loolu noonu parce que souvent ñoom dañuy fexe ba wan ñu ni ñun waruñu am indépendance su xalaatal suñu bopp xoolal suñu bopp ci ban yoon la ñu bëgg a teg suñuy ndaw lan la ñu bëgg suñuy ndaw jàng ko lan la ñu bëgg suñuy ndaw ñu devenir ko moo tax gars yi ñu ni le monde est un village planétaire gars yi ñu ni tout le monde doit suivre le nouvel ordre mondial parce que pour nasaxal diine la pour aussi gën ñu mën a tënk ñun ñu nekk dans la zone exclue nga xam ne du ñu bokk ci fa ñuy nasee te su exécuté jotee dañuy jox ordre rek ñu exécuté loolu génération bi ñu nekk nii nangootu ko te ça va changer. Omar lay tëje li may tëjee di leen gërëmaat di waxaat jërëjëf Walf jërëjëf Walf jërëjëf Walf merci Omar nga ni permis bi fu mu nekk kayitu oto bi
non su ma ko waxee su ma demee dafa jeex na boo demee daal laqatul ba jot sa yëf te dem sa yow daal. incha allah mi ngi noonu ajaratu ñuy gërëm baax Omar Sarr nitu dëgg des valeurs noonu la. ñu si dëgg rek. nitu dëgg waaw yow Karim àndaan leen waay waaw yéen ñaar de dafa mel boo leen àndee dina neex. parce que tasewaat nañ ci ànd sàmm jikko yi. waaw quoi foofu la kon baax na. mi ngi noonu di lay gërëm bu baax Omar ajaratu kon ñu delloo la kàddu gi. Omar Sarr je rappelle que ni moom mooy coordonnateur mouvement nitu dëgg waaye nekk également membre ci ànd sàmm jikko yi ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci disponibilité bi ñu ñëw ci musique ànd ceeg Sanjogo ganam. ayca Alaaji Sanjogo Mbeng ñu bàyyi la ak sa gan. jërëjëf ajaratu Betty tey nag ñu am sunu gan ñu gën koo xam ci Thierno Pël Fuuta. Thierno Tanalaton. ndeysaan. ñetti dama doo xuus de. Thierno continuer non non Thierno émission bi olof la. dama continuer yaa ko tàmbali. Tanalaalaye. moo ko tàmbali. day mu gis day woon nañu ci weer bi rajo maa ngi yow fii ak bis. rajo la woon. rajo la woon waat ci rajo bi. yàlla ñu yàgg daje. amiin amiin olof la ñuy yegg émission bi Thierno. waaw. tey ñu ngi dalal ki nga xam ne moom la wax Thierno Pël Fuuta macha allah nga xamante ni bi day yëngu ci ay way Thierno ñu bàyyi la nga nuyu ak sénégalais yi. waaw asalaamaaleykum maa ngi nuyu waa Sénégal Afrique adduna bi yëpp maa ngi di siyaare di nuyu tamit sama mbokki nekk Guinée on foog mi salmini on mi yiri ko on ko ɓiɓɓe Guinée wondono Sénégal mi yiri ko moƴƴa groupe dolo jama mi yiri ko moƴƴa seldi président Dala Dial fof mi yiri ko ok maa ngi nuyu ñëpp di nuyu Sanjogu sama waa ji di nuyu ak sama waa ji Dakar di nuyu waa Walfadjri yëpp nag di ñaanal si Lamine Niass borom bi oyofal suuf ci kawam allahumma yéen ñi nag ba ci kanam njabootam borom aar leen amiin maa ngi bëgg artiste Sénégal yëpp bàyyiwuma kenn ca masa passage na Cheikh Diouf ñëpp daal. Pama Dramé Abdourahmane bàyyiwuma kenn daal d'accord waaw ñoom Fat Diallo bëggee naa la jaajëf Thier yaa ngi nuyu moom yaa ngi nuyu Seydou Dalein Diallo ne xaw ma président xaw ma lan ak lan Seydou Dalein de fi mu toll nii moom est-ce que dina nekk président yow yaakaar nga bu dee nekk président waaw Guinée. non